bismillah fini adar ya Allah sali baqa abi بفيك يا الله يا من له الأمر يا من لا شريك له وسوى ما للوعد لذيك يا الله وجاتك اليوم يا رمان منتجيا فوزي بما ستوفي دنياك يا الله أنت رئيم راسي أجو برحمتي bokki jullit yi bokki taalibe yi bokki ñuy seetaan maa ngi leen di nuyu Cheikh Jooreel Mbacke nekk fii ci Mbacke Bari muy dëkk bi nga xam ne ci la Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu xëy woon dem ci liggéeyam bi ñu nekk fi nag di fi liggéeyal sëriñ bi. taarixu Mbacke Bari mooy dëkk bi Maam Maaram Mbacke maami sëriñ bi moo ko sancoon ci jamono ay 1700 dëkk fi nag ab diir bàyyi fi ñaari doomam ku ñu wax Ahmadou Soxna Bousso ak Sahid Soxna Bousso gannaaw bi nag mu gent lu yàgg nag Cheikhul Khadim radiyallahu taala nag dellusiwaat fi waaji fi liggéeyam bii bi nga xamante ne waaj na fi liggéeyam ba xëy fi nag dem mu gentaal lu toll juróom-ñaar fukki at yu manqué benn Cheikh Mamadou Fadil na ñëw fi wane barab bi yeesal ko digal sunu waju Serigne Cheikh Thioro ngir mu nekk fi di jàmm yàlla di liggéey di dundal barab bi mu nekk fi nag at yu yàgg lu toll ci ndax 1964 la woon ba 2000 ci la 2001 ci la wàccu liggéey noonu ñu ni njabootam nag ñu wéy liggéey bi nag tànn bis bi nag saa bu jëkkatee ñu dajee fekk mbokk yi bi yëpp fàttali ko bis bi barab bi daal kon barabu Seexul Xadim la boo xamante ne ay maam Maaram moo ko sëncoon bàyyi fi itam maamam Ahmadou Soxna Bousso mi nga xam ne mooy wajur maam Aswalu Mbàkke mi wajur Soxna Jaara wëlbatiku waat sëriñ bi dellusiwaatalaat fi boppam waaji fi liggéey bi Cheikh Mamadou Fallou la dellusiwaat fi nag yeesal ko bàyyi fi sunu wajur sëñ Cheikh Thioro Mbàkke muy def nag at mu jot mu làq si liggéey bu nooree mu dem ci nit ñi nag ku ko sëñ Fallou digale woon loolu dara mooy taarixu dëkk bi. sëriñ bi moom ci at mi nga xam ne ci la mujjee Touba ci la ca koor googee ba mu jeexee ba mu waree rek dafa waree Touba rek jëm si Mbacke Bari moo ak si fi ñaari fani koor yi laata mu fi ñëw nag dafa am sabab yu bari yu tax mu ñëw fi bi ci jëkk mooy dafa bëgg fu mu wéetal yàlla wéet ak taalib yi ngir mën leen a defar ndax booba Touba sanc na ko am fa lu toll juróom-ñaari at ñu ëppoon ci mag ñi mu wàcce leen ñenn ñi sampi ay kër mbir ma nag gën a yaatu nag te moom sëñ bi bëggewu ko noonu mu bëgg fa gën a fi wét tax nag mu sempe ko nag ñëw fii ngir bëgg fee wéet ak ñeneen ñi nga xamante ne ñoo bëgg àgg ci yàlla ak ñuy jàng moo taxoon mu ñëw sanc si barab bi mu doon barab boo xamante ne barab bi ay maamam la moom sax baaxuwul di dekkal ay barab bi maam waaye fii la am ndigalul waaje si fi liggéeyam bu màgg boobu moo tax nag mu ñëw fi ak njabootam yépp nag ak mboolem taalib yi nga xam ne jotuñu woon a wàcc diir bi mu fi nekkee itam nag dafa mel ne nag dafa woote bi ci la gën a rëy nag adduna bépp nag fu ne waay jóge fa ñu fekk si ko Mbacke Bari mu doon yëngu bu raatu boo xamante ne tiiloo na tubaab yi loolu moo gën a sababu saayir bi ba tax ñu am ay wóoldiku ci moom waaye sababu baatin bi moom mooy moom ngir mu ñëw fi waaje fi liggéey boo xamante ne bu ñëwee ci la jaami yàlla yëpp xaj. boo xoolee Gisaw Sakor bi nga xam ne moom moo ko bindal boppam di ci tontu naar bu ñëw Abdou Latif daf ko ne ña ngi ma génne ci sama kër gi nga xam ne dama ko tabax ca Jolof ci jàng ak jàngale kon sëriñ bi kon noonu mu la ko rek jàng ak jàngale ak yéege nit ñi jëmaleen ci yàlla wéet ak ñoom loolu mooy li ko andi woon fi barab bi loolu nag moo tax bi mu ñëwee mu taxawal fi nag ñetti daara benn daara bi mooy ñuy jàng alxuraanul karim ñooñu mu féetale leen suñu daam Abdourahmane Lo mu nekk fi di jàngal alxuraan ñi nga xam ne ñooy jàng xam-xam sëriñ bi ci boppam ak maam Thierno féetewoo leen di leen jàngal xam-xam mu am beneen daara boo xam ne daay tarbiya la boo xamante ne ñoom dañuy ñaq ngir jëm yàlla ñooñu si mooy itam Cheikh Amadou Ndoumbe jiite ko ngir lu jógee ci daara ji mën a dundali ñuy jàng xam-xam ak ñuy jàng alxuraan ak ñi nga xamante ne dañ fay ñëw ngir sëñ bi yéegi leen jëma leen ci yàlla organisation bu mel noonu daal la fi sëriñ bi defoon muy
jaamu jàng ak jàngale ak jaamu yàlla ak wéetal ko ak liggéey. njaboot gi bi mu ñëw itam ànd nag ñu bari ci ñi nga xamante ne jotuñu woon a wàcc maanaam ku dul benn yi mu wàccoon ci Touba daal bi muy ñëw fii sëñ bi ànd nag moom ànd na fee itam waa këram su mel ne soxna Awa Bousso ku mel ne soxna Fatima du maam ku mel ne soxna Penda Buyo ku mel ne soxna Farsida Libaas ñooñu ñu ci waa këram ñoom la àndaloon ñi fi nekkoon itam ci ay doomam itam xamaa son na ci Cheikh Mamadou Moustapha mi nga xam ne moo doon taawam te boobu mu toll ci fukki at ak Cheikh Mamadou Fadilou ak Cheikh Mamadou Lamine ak ku ñuy wax Seydou Ahmed ñooñu daal bokkoon na ci njabootam ab taawam itam soxna Fadja boobu war naa toll ci ay fukki at ak juróom-ñett jëm juróom-ñeent boobu itam moom it mi ngi fi ak soxna Fati Kan ni mi nga xam ne mooy taawub sëñ Mor Jaara ñu ci gàttal daal kon njabootam ak njabootu ay bokkam yépp daal ñu la àndaloon ñëw fi ngir jàmm si yàlla wéetal fi yàlla liggéey fi yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam. mbas mi moom tar na lool waaye nag dañuy fonk rek mesures barrières yi fonk ko bu baax a baax rek bépp matuwaay boo xamante daal bés ko defee mënees naa mucc ñu mbas mi rek fas nañu yéene daal taalib yeeg ak ñi fi ñëw ñëpp ñu wàcc ko waajtaay bu toll noonu bu ko defee nag léegi dañ koy yendoo rek bu takkusaanee dana def ay waxtaankat ak exposition yoo xam ne moom nañ fi def wa incha allah daal daañu fonk mesures barrières yëpp incha allah bi déedéet du am cérémonie officielle xanaa cérémonie religieuse toog waxtaani sëriñ bi waxtaani histoire sëriñ bi. loolu moom yàgg nañ ko sàkku lool ndax barab bi ci boppam moo ko laaj bëggoon nañ fi ndox yàlla dimbale noonu am nañu ndox bëggoon nañ fi courant yàlla dimbale am nañu courant waaye nag mu des nag yu baree bari lu mel ne daara joo xamante ne daara moderne lay doon ndax bu ñu nee daara moderne mooy njàng dañuy bañ gone yi di wëndeelu di yalwaani ak di tumuranke te fii am nañu fi wattu alquran dugg ci franco arabe bi ba am ci ay lijaas ba dem université di jàng loolu kon modernisation mënta weesu loolu waaye nag mu des nag gis nañ ne état bi fu ne ma ngi fay tabax ay daara moderne te amaguñ ñu fa toog di jàng kon nag fii ñun modernisé nañ ko ci suñu kem kàttan kon nag mu des état mu jàppale nu ci li nga xamante ne mooy njàng daara ji ndax fii daal ñu ngi fi jàng alxuraan di fi jàng xam-xam di ko wattu itam di dugg ci franco arabe bi di ci jàng itam di dem ba am ak université loolu suñu njaboot yu bare bare ñu ngi ci loolu lañ nekk waaw wàllu faj itam xam nga fi caameen moo fi am case de santé poste de santé fa la ñuy dem sori na léeg-léeg sax ñu am jafe-jafeñ lool nit toll fi ci mucc bu dee guddi dañuy am jafe-jafeñ ba tax na daal poste de santé yàgg nañ ko fi bëgg nag yàgg nañ ko ñaan bu yàgg ba tey ñu ngi koy sàkku ak yoon woo xamante ni itam dañu koy tële moom ñëw ci biir kër gi ak itam dëkk bi itam comme ni ñuy def cité si yëpp nag ñu def ko ndax bu ko ci gën a yaayoo amul ndax buñ ne Daaru Salaam rek ne Touba gannaaw Mbàkke Bari rek lañ ciy teg te fii ci Jolof itam benn dëkk magu ko ci mu doon dëkk boo xam ne dëkku cosaan la boo xam ne maam Maaram ko sancoon bàyyi fi ñaari doomu amul soxna bu soxna bu sëñ Touba wulu fi daal desiwaat fi Cheikh Mamadou Fallou desiwaat fi bàyyi fi suñu waa ñu nekk fi ba nëgë ni kon daal jàpp nañ ne bépp cité boo xamante ne ñu ngi koy toppatoo di ko defar benn gënu ci yeey Mbàkke Bari loolu war la ndax barab bi ci bopp mooy barabu histoire boo xamante ne symbole yu mag war na fee mën a am sax boo xamante ne kenn dootu ko nattable ndax lu mel ne màggalu Touba sax gannaaw fii la xew-xew bi xewoon mën nañ ko fi waajale waxtu bu ne kon mën nañ ne sax màggalu ren gi moom dana bokk ci yi nga xam ne day tombeek ñu waajale ko màggalu Touba ndax sëriñ bi woote na ko xam ne nañ ko wisi kon nag na nga xam ne moom la sëñ ba soxla ci Touba rek ci nañuy waajale màggalu Touba ci mesures barrières ak la ci war lépp rek te ñëpp nag ñëw màggal si ko loolu itam nañ ko waajal fii fi Mbàkke Bari sëriñ bi xam nga sëriñ bi moom jamono yooyu dafa xaw a yàgg ndax jógee na fi dem ci géej gi am fa juróom-ñaari at wala bëti ko waat desiwaat ñu yóbbu ko Ceyeen yóbbu ko Njaareem kon bu fekkee ne ay bagages yu des la xëy na fa muy gën a mën a dese mooy fa mu mujj dundee waaye fii daal li fi des daal mooy pàkk suuf bi nga xamante ne fii la jumaam néeg bi mu doon jaamoo yàlla daal mooy néeg bi jàkka ji mu doon jullee mooy jàkka ji kër gi mu dëkkeewul mooy kër gi. néeg bi jagle yi mu am mooy ku toll ne Cheikhul Khadim radiyallahu ta'ala def fi xalwatoom bu mag boobu waajal fi yoonu géej gi nga xam ne daf ne sababu sama tukki bi yàlla dafa namm ci man ma am ci ay daraja yu kowe yàlla dafa namm ci man itam ma rammoo ci sama nit
kon loolu ne boo xam ne ci la ko sëñ Tuubaa waajale wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci takkusaani ajjuma ji nga xam ne bët seddi gaaw maanaam le 9 août la wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo fi penkonteeg moom ya xasatan laa ma ne ko imsi laa tax sa darar kon muy barab boo xamante ne ku ne kuy xañtu rek war a xam ne fu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wàcc wa ahlu badrin wàcc fa tey wax nañ ne itam nit yàlla yëpp fekk se nañ ko fi ci fan yooyu ngir wàccaayu liggéey bi mu doon barab boo xamante ne barabu ñaanukaay la te am nañ ci ay firnde yu yaatu yu bare yoo xamante ne gis nañ ne daal képp ku fi mos a ñëw daal ngir aajo suñu borom jàppandal la na ko aajoom joojee kon nag te Cheikh Mamadou Fall itam dafa waxoon ne jar na sax dox dem fa ko mun pas sax daan jar na jox dem fa daan yebal ay nit itam di leen wax ne leen na ngeen fa dem siyaar yi loolu kon muy doon barabu siyaar boo xamante ne daal gannaaw Sëñ Tuubaa fi la waaji daal li mu amoon lépp mu ne bis bi ma fi xëyee li ma amoon ci yàlla yunt bi yépp ci bis boobu laa ko amee kon ak ku bëgg dara ku fi ñëw ku ne rek jàpp nañ ne boo fi ñëwee man fee dajeek suñu borom ma nga fi sàkku yëpp suñu borom defal la ko sëriñ bi moom alxuraan moo doonoon ab liggéeyam ci la daan liggéey ci lépp ba noppi itam nag takkusaan googu itam nag ci la sange woo benn xasida boo xam ne mi ngi ko tënki hasbunallah wa ni'mal wakilu mooy xamitu man yaasimuni mina darar min kulli shaytaani wa jinnin wa basar sëñ bi wax na ne xasida googu bi mu noppee ci takkusaani àjjuma jooju ci teewaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne liggéey ba mënoon naa yem foofa ndax booba suñu borom aar na ko te sange na ko ba noppi kon daal te see moom Lamine Diop Dagana itam wax na ci waaw na di wax ne xasida googu di doy na kaaraange ci lépp kon nag gannaaw ci biir nee bi la ko taalife woon fii la sange boo fii la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekk kon sëriñ bi moo am liggéey mooy alxuraan ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak julli ci moom kon barab bi ñu taxaw nag mooy fi ñuy wax baytul xalawati te sëñ bi defee woon fi xalwa bi nga xam ne mooy xalwa bu yàgg bi nga xam ne moom la doon waajee yoonu géej gi te mag ñi daan ko wax néeg bu mag bi ni ko sëriñ bi waxee léegi rek fii la sëriñ bi gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaqasatan la manaama ndax sëriñ Basiru day wax ne bi nga xam ne sëriñ bi mi ngi gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi signé pacte bi ngir moo war a ñëw fii ci Mbàkke Bari wax nañ ne boobu bi mu gis yonent bi dafa am lu mel ne ab rideau bu woyof boo xam ne moo doon dox digganteem ak moom waaye munta laal jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ko daalee lam daal ci la signé yoonu géej gi ñëw fii waaye wax nañ ne bi mu ñëwee fii le 9 août 1895 bi nga xam ne sëriñ bi taalif na xasida gi nga xam ne moom la sëriñ bi doon leeral léegi muy hasbunallahu wa ni'mal wakilu ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam dikkan jëhran ànd ak waa ahlu badar sëriñ bi mi ngi wax ci biir xasida gi kufa akufal musrikina an nii bi ahli badrin waccalanum xis nii néeg bi nag niñ ci mën a tegee loxo nii wane ne fii la sëñ Fallu Mbakke bi nga xam ne inauguré na jumaa ja le 7 juin 1963 la ñëwaat ñëw ba ci néeg bi mu wane ko ne fii bi nga xamee ne gas nañ dañoo génne li ñuy wax fondement yi li ñuy wax buut mooy daggeetu bant yi nga xam ne ci la mag ñi daan defar seen néeg yi wax nañ ne biñu gasee dañoo génne buut yi kon daal fii mooy néeg bu mag bi nga xam ne fi la gisee sëñ bi gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëhran mu signé yoonu géej gi le 10 août 1895 mu xëyee fi dem ci liggéey bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jox ndigal mel ne gone goo xam ne da doon jaar foo xam ne xëy na xamul lu fa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo digal ko imsi laa tax sa dara demal ta bu ragal dara sëñ bi soobu bu ji yoonu géej gi le 10 août 1895 dem ba dellu si am na xasida goo xam ne ci la firi ko taalifi mooy hasbunallahu wa ni'mal wakil ndax sëriñ bi ni mu daan ànd ak alquranul karim wax nañ ne jamono yi nga xamee ne mi ngi am lanteeg tubaab bi wax nañ ne booba aaya bii di hasbunallahu wa ni'mal wakilu moom la doon jëfandikoo waaye ci la sëriñ bi tënk xasida goo xam ne ma ngay wax ci biir xasida ga wa xaala bi haazihil xasidati ta'azzamtu asiyata yawmal jumaati hiina asamtu ala almasiri yawma sabti mahum baxda an xasanani rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa asinali fil masiri wa xaale imsi laa tax sa dara sëriñ bi dafa wax ne aay bii di hasbunallahu wa ni'mal wakil ci laa tënk xasida goo xam ne moom laa sange woo ci ngoonuk ajjuma gi le 9 août fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru safar 1895 yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dikkal ko mu taalif xasida googu di wax ci xasida gën a xamituma yansimuni min ad-darar min kulli sheytaani wa jinnin wa basar sëriñ bi dafa jëfandikoo li ñuy wax sant yàlla mais maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moom mu musal ci lori seytaane ak lori jinne ak lori mindeef te ñooñu ñoo ko doon fexeel ngir bëgg ab toolam fay lislaam fay ne ko suñu musaakaar yi wax rek dinaa falat wanqaase déjj buut ba sànni ci àll ba tasaare tool ba loolu la tubaab bi bëggoon loolu la tubaab bi bëggaloon sëriñ bi bi mu ñëwee fii di woote lislaam fii la jógee kon ci néeg bi la génne dem ci jàkka ji taxaw ci buntu fi nga xam ne fi la doon tàggatoo taalibe yi kon daal loolu mooy cosaanul xasida gi barab bi ñu taxaw nag mooy fi ñuy wax mawdi'ul widaa mooy fi sëriñ bi taxawoon doon tàggatoo taalibe yi ci suba
fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar le 10 août 1895 dem ci géej gi. fii nag li fi nekkoon mooy ak rat gu gudd ni ko Cheikh Mouhamadoul Fadil nettale wax na sëñ Fallu bi mu fi ñëwaatee 1963 1895 bi dëkk bi génte ci Sayir ba 1963 bi mu ñëwee yeesal dëkk bi moom wane ne fii la guy gi nekkoon. kon barab la boo xam ne daal ni ko Cheikh Mouhamadoul Fadil nettale nee na sëriñ bi nga xamee ne mi ngi wàjji dem ci yoonu géej gi ñetti jataay la am ak ñun benn bi ñun ak mbooloo mi yëpp benn bi ñun ak maam Thierno weneen yoon wi man maak Cheikh Mouhamadoul Moustapha wax nañ ne am na lu mu leen dell ci woote boobu nga xam ne ñoom ñaar kese la ko jagleel wax nañ booba mi ngi dugg xur wi jëm jeewal woo leen ñoom ñaar ne leen yéen ñaar di maa ngi dem ci géej gi te ñëw te su ma demee ba ñëw da ngay ma liggéeyu mag ca Tuubaa bu pare nee lay mel loolu moo sabab sëñ Fallu bi nga xam ne jumaa ji mën na rek wax nañ ne xeer yi desoon ci jumaay Tuubaa ji le 7 juin 1963 bi mu inauguré jumaa ji xeer yi desoon ci jumaay Tuubaa ji wax nañ ne fii la roñ andi ko kon fii dëkk la bu mu amoon yéene barab bi ñu taxaw daal sëñ Fallu moo ko wane jëmmi guy gi nag nekku fi woon ak rat gu gudd moo fi nekkoon waaye sëñ Cheikh Jooreel bi mu amee yéene tabax jàkkay sëñ Tuubaa ji def ko jumaa guy gi dafa saxoon ci biir jumaa ji wax nañ ne am noor sax la ko fi jëmbat ngir def li saxaar bi mu jebbee moo xam ne li mu fi bëggal sëñ Tuubaa bëggal ko fi yoonu murit bëggal ko fi desam bi yëpp dana am kon daal fii mooy barab boobu lim leen wax daal dane leen lii may bëgg a sóobu de soxna Fat Ja mi nga xam ne sëñ bi nettali ko ci biir bokkoon na ci ay taawam mooy taawam bu jigéen sëriñ bi mi nga xamee ne mi ngi wàjj dem ci yoonu géej gi wax nañ ne le 9 août 1895 bi guddi gi demee ba sori daf leen a woo ne leen fan yii de yi ngeen gis maa ngi am lanteeg tubaab bi ba yónni naa maam Cerno Ndar li tax may dem ci géej gi nga loolu laa leen bëgg a wax lu mu doon daal ne leen bu dee ak wilaaya taxul may dem wilaaya mooy fal nit ki mu sut ay moromam ndax boo fekk nag mu seexal maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Ibrahima Sarr Njaañ sëñ Daaru Asan Njaay seex yu mag yi ñuy dëgg yëpp boo fekk nañu mu seexal leen waaye sëriñ bi daan ne leen li ma tax di dem di mooy dama bëgg a taxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxoog sunu borom tabaraka wa taala te loolu li ma ko mën a may rek mooy yoonu géej gi daane lii nga xam ne moom lay bëgg a yanoo nag képp ko xam ne bëgg nga cër bi mas nañu ko jéem a yan waaye kenn mësu koo yëkkati ba mu weesu say woom man sëriñ bi dinaa ko yëkkati liggéey ko ba mu sotti loolu la sëñ Musaa Ka di wax yan ba nu yonoon xutbu ya ak abdal ya te attanuñ ko moo ko fa braw gaay kon loolu sëñ bi fii la ko waxoon ci barab bi daan ne leen booba am na ku fa nekkoon ko xam ne ay atam yu kawe kawe la ku sant sànqe sëñ Daawur sànq lañ koy wax sëñ bi daat koy woo daan ne ko mel ne fere yi dañoo xaw a tiit mu ne ko waaw ndax tubaab yi ngay bëgg a am lanteel di te ñi ko jiitu ñëpp musuñ ci am na jàpp ci tàmbale ko ci buur yi ak yenn ci ñi doon wooteel islam di jihaar ñoom ñëpp faagaagal nañ leen loolu moo waral ñu am njàqare ci ñoom waaye sëriñ bi la ma ko cegal daane ko du ma ci des du ma ci daw kon loolu kaaraangi góor gi ci barab bii la ko amee muy barab bu tedd bii nga xam ne ci lañ nekk sëriñ bi wax na ci asiru lu daw yaram ndax fii la tubaab yi fekkoon sëriñ bi ngir tasaare ak njabootam danaa falat wànqaase dëj buut ba sànni ci àll ba tasaare toor ba sëriñ bi di ko wax ci asiru xusuur yi xalal wal ahlu an ni tafarraqat li matihi lazi anhul madiyon xasiru muy suba gu metti goo xam ne metti na ci taalibe yi ak ñi nga xam ne maanaam dañoo yërëm sëñ bi ci coono bi waaye sëñ bi moom xam na li nga xam ne mi ngi ko doon amee ci biir yoonu géej gi sababu xaybati yi an allah aradan anaala minhu jaha wa an akuna safihan li xawmi wa an akuna xaadiman fi daw mi loolu daal ci barab bi la amee woon maanaam fii ñu taxaw tey mooy teen bi nga xam ne moo nekk Mbàkke Bari teen bi nga xam ne Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke moo ci indi xar baax joo xam ne genn la ci àddina ndax ku ne xam na ne teen ci xur lañ ko baaxoo gas waaye teen buñ gas ci kaw montagne ba noppi mu ëpp ndox loolu beneen mbir la ci diggante moom ak yàlla Cheikh Mamadou Fadal wax nañ Sëñ Tuubaa gasoon na fi teen waaye jotutoon a bënn maanaam bënn gi fekk ko fi ndax juróomi weer la fi def comme ni ma ko waxee woon léegi waaye teen bii moom Cheikh Mamadou Fadal moo ko rafatalewaat gas ko wax nañ ne bi ndox mi njëkkee génn bañ ci tànqee da ñaan gu rëy la ci ñaan sax kon dafa war a jot dëkk bu Sénégal gépp xam ne teen bii képp doy na nit passé dëkk ak dëkk ñëw fii ngir siyaare si waxuma laa dëkk Sëñ Tuubaa bi nga xam ne mooy Mbàkke Bari teen bi ku xool ni yéen ñi nga xam ne yéen a koy jël gis ngeen ci kaw montagne la ne ku yàgg a gas teen ku ne xam ne teen ci xur lañ koy gas nangami mètre nga soog a am ndox waaye teen buñ gas ci kaw montagne ba noppi mu génn ndox moo xam ne wax nañ ne tund wi Jolof teen bi ëpp kenn ëpp ko ci ndox loolu beneen histoire la ci biir yoonu murit Cheikh Mamadou Fadal nag la yàlla jagleel loolu moom mi nga xam ne moom moo yeesalaat dëkk bi rafaatale ko suñu maam Cheikh Thioro ba yàlla dogal tey mu bàyyi ko fi mi 2001 ba suñu sëriñ bu baax bi nekk fi di ko ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te wér ak naal yi rëy yi nga xam ne naal na ko fi ak mboolem njabootu maam Cheikh Thioro gépp yàlla suñu borom may leen ñu yeggale ko lii daal bokk na ci li nga xam ne taarix la ci yoonu murit rawatina fii ci Mbàkke Bari mooy teen bi nga xam ne teenub siyaar la ndax Cheikh Mamadou Fadal moom la yàlla jagleel mu bënnee ci ay loxo waaye si Amadou Bamba doon na fi gaslu ab teen wax nañ ne bënn gi fekku ko fi kon nag loolu lu doy waar loo xam ne li ci gën a yéem nit ñi daal mooy teen buñ gas ci kaw montagne ku nekk xam na ne teen moom ci xur lañ ko daan gas ku yàgga dem ci ay gëti tool da nga xam ne teen kenn du ko gas ci kaw montagne kon loolu Cheikh Modou Moustapha bu fekkee ne laaj bi leer na yi am na yu bëri sax ndax wax nañ ne biñ koy gas mag ñi dañ doon def saa yuñ gasee
du ñu jot ndox mais sama Modou Fadal bi mu leen joxee ndigal ak lam ca yónnee suuf sooso ñaan ko bañ keroog la egg la teen bi explosé maanaam keroog la bënn ndox man ca njëkk a tànk jox ko am na ay taarix yu gudd xañ na jataay bi duñu ko may yoo xam ne def na ko ca mooy mboolem ñi nga xam ne fekkee woon nañ ko daf leen wax ne ku ci naan mboolem saafara soo xam ne jàngoro joo xam ne nekkoon na sa yaram saafara la kon da ngay dégg na teen bi kon képp yëpp jàngoro joo xam ne nit am na ko boo ci tànkee naan jàpp nañ ne suñu borom dana ko dindi ndax waxi sëñ Modou Fadal la te ay waxam dara du ko dindi